nu far ci teg sart yi tax boo dee tukki mën a bañ a woor sart bu njëkk ba mooy tukki bi na mat dox bu wàññi 72 kilomètres ba 83 kilomètres ba daal ñu wutee amee li bëgg a jàpp ne moom moo tolloog doxub wàññi na tukki ba mat loola su fekkee nag da ngay tukki matul loola nga jàppoon rek ne kuy tukki sañ naa bañ a woor ba teelaa woor it fay rek moo la ci war waaye kenn du la alamaan ñaaral mooy tukki ba nekk tukki boo xam ne sañees na ko bañ a doon tukki mooy yàlla bu tukki ba nekkee tukki mooy yàlla moom kooka du saña bañ a woor su wóorul rek war a boole fay ak fay alamaan boole ci ñetteel nag mooy mu amoon yéene bañ a woor naka jekk ci guddi ga waaye su fekkee xasoon na ndogu ci ne day woor bu nekkee ci tukki ba lay tax mu sañ a dog rek mooy mu dem a dem ba sonn coono boo xam ne mënta ñàkk a dog mu door a dog ñeenteel mooy na tàmbali tukki ba laata fajar di fenk nga xam ne laata fajar di fenk dana fekk mu àgg ci fa nga xamee ne sañes na faa tàmbalee wàññi julli yi bul fàtte ne jàngaloon nañ la wara ba nga bàyyi ko di tukki ana fan mooy fa nga xam ne boo fa àggee tàmbalee wàññi julli ya dañuy far nag tukki bii nga xam ne ci ngay saña bañ a woore nga tàmbali tukki ba laata fajar di fenk nga xam ne da nga àgg ci fañ sañ a tàmbalee wàññi julli ya laata fajar di fenk nga seetlu ne loolu nag ci bis ba nga xam ne ci la génne di tukki la ñuy sart loolu waaye dañ ko sart ci bis yi ca des